jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ñuy topp saa su ne di ñu taaxeelu way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax mel ni que si nag mbind min doon bind si liste électorale yi tey jii la commencé le 6 avril ba le 6 mai moom la bind si liste électorale yi daal tàmbali na kon na ku bind joogul tamit demal nga bind ji. loi bi criminalisé wàllum góor jigéen daal dugaloon nañ ko sa le 19 avril sa assemblée nationale xëy na loolee député yi wate ko diggante Idrissa ak Macky Sall ba tey am nay ñol-ñol kenn ku ne ma ngay teg ay dil ak i pexe si diggante Idrissa Seck ak Macky Sall. waa Kayar ak waa Mboro seen xeex bon doon xeex am na benn doomu aadama bu si ñàkk bakkan ñii di waa Gendar daal ñoo ñëwoon bëggoon sa bokk daal li marine nationale daati leen ni wàññi. diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ba tey pënd ba wëreegul ñu si bëree bëri di xaar fan lay mbir ma di mujjee si diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. ñii di avocat yu Ousmane Sonko tey jii nii danañ jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi def seen ab conférence de presse depuis ba atte ba jàllee ba léegi mën nañ génn gun benn yoon mais nag ñii di ay avocat yu Ousmane Sonko ñëpp rek danañ génn tey jii def seen conférence de presse. way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo yi bu baax a baax ngeen ñuy taaxeerlu saa su ne si yeneen i xibaar.